إسلام حزين مولاي صل وسلم أخبر دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم آمين كأنه حرب الأوتاد أبرهة أو أسكر بالعزا من راحتي الهروب مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق آمين نوزا به بعد تسبيح ببطنهما نوزا وسباه بعشاء ملتحم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم آمين مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا رب صل على المختار المدنين والأنبياء والنبيين وسلم ذكرا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم آمين وصل ربي على الهادي وشيعته وصحبه من لدين قد نصر مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم آمين وجاهدوا معه في الله واجتهدوا وعادوا وله أمر وقد نصروا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم آمين وبين الفرد والمسنون واعتصموا لله واعتصموا لله فانتصروا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم آمين أزكى صلاتي وأنمارها وأشرفها يعاكر الكون يا نصريح الحجير مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم آمين مرضخات بعبد لمسك زكية من دونها أرجو رضوان ينتشر مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق
الحمد لله رب العالمين الحمد لله ملك الديان كريم المنان رحيم الرحمن خلق الإنسان من جان ذاكر من ذكره وناصر من نصره وشاكر من شكره وغافر الذنب من نستغفره لا يقول أين كان ولا كيف كان ولا متى كان ولا أين يقول وصل اللهم على خير خلق والمرسلين سيد الأولين والآخرين والحبيب رب العالمين وببركة ذال الدعوتي صلى الله عليه وسلم mbokki assalaamu aleykum xam naa ñu jël nuyoo gi rek teg ko ci loxol sëriñ bi nu bokk njaboote na yàlla fay ko Seydi Ibrahim na yàlla taw wi ay atam fi kulli haynin wa ahyaanin wa awqaatin di nuyu njabootu muxlisiin gi yëpp wala muxlisaat mbaw ñu kenn di bëggee ñëpp di ziar ñëpp waaw xam ni sang la moo tax mu def nitu yàlla yi def tagg yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam ci ay taggiin yu rafet teg tànkam fa ko mag ña tegoon ba tax li wolof naan ñun nammunu dara loolu moo ñu dal boo xoolee salaatu bii rek mu taalif lim calam ceerim yépp ba dawaatee tuuti ginnaaw ci li ngeen daanale ci burdu bi danga ko fa fekk Muhammadul Busayri xaanale ko foofu abdal qasa wasara wala ramla yatba'uha najmu sama wa nabatul ardi wal madaru وعد وزن مساخيل الجبال كذا يلي خطب جميع الماء والمطر موم لا رنگale فوفا وعد مقداره سامي الذي شرفت به النبي والأملاك والبشر عبد يويا موم لا جël rangale waat ko foofa nitu yàlla yi nag ku ci nekk am nga sa xeetu zikkar bu demee Canaba am na air ba ñuy zikkare nga dem Medina Baye ñu am seen air bopp bu ñuy zikkar nga dem Jàmmalaay am bu mel noonu nga ñëw Tiwaawan am fi bu mel noonu nga ñëw fii am fi bu mel nii boo xoolee air bi ñu zikkar day dellu ca la mu wax xawlu laa ilaha illallah naafi'an jami'an maa ya'budu si wallaahi te ni tudd yàlla baat bii di laa ilaha illallah dafay dàq waaw kay Muhammadu Rasulullah dafay dàq mbooleem lu nit di jaamu lu dul yàlla mbooleem lu nit di jaamu lu dul yàlla rek baatu laa ilaha illallah daf koy dàq kon sang bi njaay yàlla yàlla fayal nu la andil nga lu góor di mën a jàpp ba ëllëg ca kanamu yàlla xanaa kay ñu tayal rek baa ñu yaaxuus bañ cee tegu na yàlla fayal na la gën ci pay ñu joxoon ma tem nag moo war a waxtaani ci ganeek jamono yonent Yàlla Muhammad Oustaz Modou Mbacké ñu ngi koy nuyu te moom ngeen jàng tey mu ñeenteelu bunt bi Oustaz xam nga Mouhamadul Busayri moom gërëm na Seydi Hadji Malick Mouhamadul Busayri gërëm na Seydi Hadji Malick de waaw gërëm na ko loolu nag boo ko waxee
ñu ne waaw Mouhamadul Busiri fekkentewul ak jamono Seydi Hadji Malick waaw kon lu tax mu war koo mën a gërëm xanke gërëm na ko ndax boo xoolee fukki bunt yi ñu jàng ngeen commencé ko ci amin tazakur jiran bi si salam masa ci damaan jaramin mo fa ci bidam ba bunt ba jeex mu ne ñaareelu bunt ba mu wax ci nit ki nag la war a moytoo bakk nag ba mucc ca ina amarate bi suy ma ta'zim lil jahil bi shay wal xaram wax ca lam cay wax dem banaan sax amatukal xayri lakin maxtaratu bi wa mastaxamtu fa maqali laka staqim man daal diggalaa leen yiiw nekk leen ca sama mbonte nag man ci soxo seen yoon bu mu ca ne wax ca lam cay wax ñetteelu bunt bi ngeen jàng déem muy zalamtu sunnata man ahya zalam mi ani takat xadama durabin warami wax ca lam cay wax mu ñëw ci bunt bii tey mu wax ca lan abaana mawliduhu am tiibu sarihi yaa tiibu ten minhum wa muxtatimi wax ca lam cay wax ma wax ni boo ko toppee fukk yëpp mat du fi xaj da ngay dem ba ci biir dégg mu ne sant naa Alaaji Maalik moom ñu commencé ci amin tazakuri ba ci yaa akamal xalq male man alawsu bii wa hadihi bu'tatul muxtara qad xutimat wala wa boobu Alaaji Maalik lay wax walhamdulilah boobu Maodo ko moom ne na ko yow looy gërëmee Maodo mu ne fii bat in wa fii xatam moo ma ko tàmbalee ci amin tazakuri ba ci bunt bii ñu ko daaneel moom ko produire nit ki kay bu defee dara li wolof naan ku ko def ku ko wax la bëgg ok léegi nag ngir wax la nit ki yàlla yi dañoo différente dañu wuutante sang bi bëgg nampatal njabootam ci laa ilaha illallah alayhi muhammadu rasul alayhi salatu wasalaam bëgg nampatal njabootam ci tagg yoon ci Muhammad alayhi salaam ba tax na bu ñuy waajal gàmmu gi ñu laytaayee ko burda bunt guddi gu ñu jël benn bunt laytaayee ko wax naa ko tey ci suñu émission Mak Baye Sall man nga dem ci gàmmu yi am ci Sénégal bu dul Tiwaawan ba gis fa gàmmu gu mel nii ñu waxtaan doo ma nag ci ganek jamono ñu ci Muhammad alayhi salaam dañuy tari dong nag waaw loo sa ñuy tari dong lañ fi indi xam nga Baye Abdul Mutalib bi muy wutali Abdullahi soxna tàgguwu ko ñëwul ne ko doom yaa ngi magal de takki soxna jot na déedéet daa xëy rek jàpp loxoom wutali ko soxna waaw kon lan moo tax mu jàpp loxoom wutali ko soxna est-ce que du ngóor sa daa mel ni manqueur xaw a am jubadi ba tax ñu jàpp loxoom ba ko wutali soxna ñu posé question ci loolu waaw baa ji xëy rek comme muus ba dëkk ci kër gi ànd moo waa ji lekk lool ba mel ni manqueur ñu xëy takkal ko jabar ñetti weer après muus ba gën a lekk ci kër gi mu woo baa ji ba mu ñëw mu ne ko takkalal muus bi